bala noo jàll rek ma leeralaat loo xam ne leeral nañ ko ay yoon mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lan. ndax bu ñu xamee liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan lañ ko defee ci dañuy xam nan lañ war a liggéey Sëñ Tuubaa itam. fii nii dañuy gis gaa yoo xam ni luñ def rek dañuy gis dañuy lekk xewlu rek ñu ne ñuy liggéeyal sëñ bi fekk liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu xewlu gi xëy na ci liggéey sëñ bi la waaye sa bopp nga gën a liggéeyal daanaka bu ko defee nag liggéeyal sëñ bi dëgg-dëgg niñ ko mën a jànge mooy ni sëñ bi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi nag ni mu doon liggéeyal yonent bi ci ñeenti anam la waxoon naa ko keroog mooy topp sunnaam fexe ba la yonent ba nekkoon mu nekk ci li ci topp mooy lan mooy tasaare diineem ji ba mu àgg fépp ak jàngale ko. ñetteel mooy lan mooy sax ci di ko tagg. ñeenteel mooy di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. ñeent yooyu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wa salaam. bu ko defee nag ñeent yooyu ku ci dëgër rek benn boo ci dëgër rek yaa ngi ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag tasaare lislaam ak jàngale ko loolu moom dara gënu koy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax yowmal qiyaam yonente yi ku la ci ëpp mbooloo mu la gëm topp sa diine rek yonente boobu moo la ëpp daraja fa suñu borom. ku la ci ëpp mbooloo mu jube ci sa diine moo lay ëpp daraja fa suñu borom. boo gisee ci alxuraan suñu borom wax na ay yonente yoo xam ne yowmal qiyaam yonente bi nee na am na yonente yi dañuy bu ñuy ñëw ca bis penc ñii dañuy ñëw ànd ak kenn nit ñii seen waa kër rek la ñuy àndal la waxoon na fa ma wajadna fiha ghayra baytin min al muslimin te am ñoo xam ne genn kër rek moo leen gëm mooy seen waa kër rek ñooñu nag bu ñuy ñëw bis penc ñooñu rek seen waa kër rek la ñuy àndal am ñoo xam ne ànd ak seen kër yi leen denal seen dëkkandoo am ñoo xam ne bu ñuy ñëw yow xëy am dëkk bañ dëkkoon rek daanaka ñoo leen dëkk ñoo xam ne dañu ànd ak mbooloo mu bare képp koo xam ne jub maanaam yàlla li mu bëgg mooy ku ko jubbanti nit ñi ku la gën a bari lu mu jubbanti ak lu mu defar rek kooku moo la ëpp daraja fa suñu borom. Seydina Muhammad nag moo ci ëpp mbooloo daana wax ne moom mooy aktharuhum tabaan mooy ki ci ëpp ñu ko topp ak ñu jube fi moom sallallahu alayhi wa sallam. ndax diine yi njëkkee gën ja yàgg bu amee téeméeraat ñaar téeméeraat juróomi téeméeraat rek dañuy yónni beneen yonent bii nag boo gisee moom mooy diine ji ci mujj nga xam ne yonent amaatut ba keroog àdduna tukki moo tax ñi nekk ci lislaam ñuy ëpp. lu mel ne diine chrétien fi ne nii bari nañ waaye dañoo nekkul ca diine ji yàlla bëgg moo tax chrétienisme fi ne nii ñoo ëpp ci diine yi ñoo ëpp ay nit ci diine yi ndax mat na 2 milliards ak 2 téeméeri nit waaye li tax ñoom seen diine bariwaay gi amul solo mooy dañoo nekkul ci dëgg moo tax nekkul ci dëgg mooy dañoo soppi diine ji la yonente yàlla Isa doon jàngale dañ ko soppi bu dugal ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. kon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ci ëpp solo mooy fexe ba tasaare lislaam ak jàngale ko. bu gisee kilifa yu baax yëpp seen dund gépp dañ ko daa jàngale Sëñ Tuubaa diirub dundam ci jàngale la ko def ba mu demee bu mënut a jàngale ci la samp ñuy jàngale borom Daaru Muxti mi ak ay Sëñ Mbàkke bu soog Sëñ Mër Lamin koy jëmmooy ak ñeneen ak ñeneen moom nag muy taalif ay téere ndax taalif it am na fu mu ko wax sax ci majmoo bi taalif moo gën a yàgg ne jàngale suñ jotaay yi ñuy wax ni buñ doxee téeméeraat kenn du ko déggati bu doon ay kaset bu nekkee ci kaset yi xew yi ne waxtaan wa gën a am solo fi na ni buñ ci doxee fukki at rek mu xew yi kenn du ko déglu ndax nit ñi dañ ko déglu ñaareel ñett mu sàppi leen bind nag moom du fi jóg bind mooy loo xam ne day sax lool moo tax Sëñ Tuubaa bi muy liggéey yonte bi ci yooyu la ko def mooy da ko daa jàngale diineem ji di ko bind di ci yar nit ñi dem ku ñëw mu defar la nam leen daa defare mooy day tàggat defar sa xol ba sa xol set wecc bu ko defee xol moom bu setee rek leeru yàlla wàcc ci
loolu dinaa wax ne li ci sama tegtal bi gën a mag mooy sëñ bi muy dem ci géej gi ba toll fi ñuy wax Conakry dafa am saarum saarum bu dugg ci gaal gi sëñ Mat Lamin Jóob nettali na ko saarum saarum bi bu mu duggee ci gaal gi dafa nuyu sëñ bi wax ko ne ko dama dégg ñu ne kat da nga fee jaar ñu war la yóbbu Gabon ba ma la déggee nag ma ne naa ñëw siyaar la sëñ bi sant ko saarum saarum bi ne ko dama bëgg nga dénk ma bi mu koy dénk nag dane ko na nga xam ni yàlla benn buur la te saa yoo defee lu may loolu saa yoo jàppee lu may loolu bis dina ñëw nga xam ne yàlla benn buur kese la soo dëgmalee keneen ku may yàlla bis dina ñëw nga xam ne allah laa ilaha illa allah na nga xam ne yàlla ku cay dem faw nga jaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo bëggee dem ci yàlla te jaaree woo ko Seydina Muhammad bis dina ñëw nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu bi loolu rek la dénk sëñ bi la dénk waaye loolu da ko bind wax ne hadiyati safat la daa Conakry tudde ko hadiya ne loolu mooy hadiya ji mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hadiya ju sell laa jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu dañuy digle ne jàngale gi mu doon jàngale diine yépp mooy liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci boole nag ak di ko tagg ak di julli ci moom ak di dund nag la yonent ba sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ba ku ko gis bëgg ko bëggaale yonent bi mu nekk ci diine bi bu ko dee nun nag foofu bu ñu bëggee liggéeyal sëñ bi itam noonu rek lan def faw li sëñ bi nekkoon nu di ko jëfe ba ku nu gis xemmeem sunu jëm tax mu bëgg sëñ Tuubaa am na murid yoo xam ne melo yañ yor tax na ku leen gis da leen di bañ du ñeem ci bañ la waaye dañuy bañ sëñ ba ñuy tuddoo sëñ Tuubaa dina wax ne kenn bañu ko kiñ bañ mooy lan image yi murid yi la ñuy bañ ba tax na loolu dara gënu ko di yàq dërëm sëñ Tuubaa dana wax na ngeen moytoo yàq sama der yàq dërëm nag mooy di amee melo woo xam ni ku la gis du la xemmem wala ngay wax joo xam ni nit ñi dañuy bañ sëñ Tuubaa ngir say wax loolu nag kon du liggéey sëñ Tuubaa kon lu mat a jàngatal la suñu jamono ji fi ne ñu bari dañuy gis ab koñ rek ñu jëkkee ko formé daayira bu ko defee nag dajale xaalis di teg bu xaalis bi baree bu at mu jotee ñun dañ def cant gi la nañ def mooy dañu lay aw nag ay dem marché duggi ñëw nekk ci liggéey mooy lan togg nag bi ak waaj ko lekk bu dee bu sottee nag ñu séddale mooy noo ngi ci liggéey boo ko jox mu ne maa ngi ci liggéey bi xam nga liggéey bi bu ko dee mooy jël ndab yi indi bu ko dee gaa ñu xew lekk bu noppee nag génne naan yi ñu séddale xam nga loolu ci liggéeyal sëñ bi la waaye li jëpp fi na ci yow lay del te loolu nun mooy liggéey sëñ Tuubaa bu ñu waxee liggéey sëñ Tuubaa rek mooy togg yi ak yàq yi ak yu deme noonu cant yi nga nekk di togg ñam yi fii bu ko dee ñu takk sa digg kalaw sëñ Seck xam nga loolu ci liggéey sëñ bi la waaye boo seetee li ci ëpp ci yow lay del moo tax nit ñi déggee liggéey sëñ Tuubaa bis bu soppi ko rek yoon wi dana dem fépp te ne nii ne gën nii waroon naa fekk yoonu murit réew yi ñu dendal yépp di murit te lu mën a nekk la ak murit ba léegi génn gut fii nu ne te loolu ci murit la sëñ Tuubaa diir bi mu def muritan rek wax na ne booba réew ma yépp boo ko boolee buñ dee ñaari xaaj yi mujj nañ di murit moom ku ko xam rek bëgg ko xam lim ne it danga ko tànn